أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأهل بيته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi ñuy seetaan ci mbooleem àddina bi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen leçon septième ci matnul Akhdari muy téereeb Cheikh Abdourahman al Akhdari mu mel ni démb ñi ngi nekkoon ci buntub janaaba maanaam sangu farata tey nag ñu fas yéene leeral faratay sangu mooy lan ak sunna yi ak ngëneel yi bu ci xajee borom téere bi wax ni faslun lii ak tàqale la faraidul xusli faratay sangu mooy yan mu ni an niyatu mooy yéene kon faratay sangu bi ci njëkk mooy yéene jëf jooy def yoo xam jaamu yàlla la rek yéene ab charte la koy doon yéene ab charte la koy doon waxoon nañu it yéene mooy lan mooy qasdul ibada wa qasdul maabud wala azmun qalbi ala fi'li taa dogu xol lay doon ngir jëf jaamu yàlla gi dogu xol lay doon ngir jëf jaamu yàlla gi moom yéene muy nag bi ci njëkk mooy an niyatu mooy yéene kon yéene moo njëkk ci faratay sangu yi kon booy sangu te yéene woo kon sangu ga baaxut yéene nag la muy yéene mooy yëkkati sobe su mag si daan fas yéene maa yéene laab ci sobe su mag si nekk ci man sobe su mag si nag moo xam daal sa yoon wala man yi génnoon ci moom ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal comme ni nga ko waxee wala boog sayut sax waaye sayut man yu génn ci moom waaye dafa nekkoon soxna gis réglam ba mu jeex mu war a sangu wala mu nekkoon soxna am doom te deretam di doog a arrêté mu war a sangu mu ni kon faraidul xus li ni yem mooy yéene kon li muy yéene mooy yëkkati sobe su mag si la yéene wala sax mu yéene rek ni fas yéene ma sangu janaaba waaye bu xasee yéene sangu janaaba wala mu yéene yëkkati sobe su ndaw si na jàpp ni yóbbaale na sobe su ndaw si li fekk njàppam tojut maanaam bu xasee yéene sangu farata rek na jàpp ni maanaam bu fekkee njàppam yàquwut ci biir sangu mi bu paree bu ko neexee mën naa jàpp avant muy def dara mën naa jàpp ci ndax sangu mi yóbbaale na jàpp nga boobaa loolu nag li muy génne mooy lu mel ni cangaayul ajjuma wala cangaayul bëgg a féex cangaayul sunna loola bu fekkee yéene woo ci julli bu boobaa doo ci mën a julli waaye nag bu fekkee sobe su mag la moom nga xam ne moom nga yéene yëkkati bu boobaa mën nga cee julli bu boobaa kon yéene moo njëkk ci cër yi ci jëfi njàpp yi jëfi sangu yi ci faratay sangu yi yéene moo ci njëkk kon li muy yéene nag kañ la yéene mooy bu xasee commencé raxas rek bu ko neexee mën naa yéene xam nga bu dee ci farata dañ laa waxoon ni la mën ngaa yéene ci commencement bi ba keroog ngay raxas kanam ga maanaam bu la neexee nga bàyyi bay raxas kanam doo ko yéene bu dee njàpp la boo xasee weesu kanam nag njàpp ma yàquwut waaye bu dee sangu moom bokk ci sangu moom li fekk yaa ngi raxas yaram yëpp mën ngaa yéene waaye la gën nag mooy nga yéene ci commencement ba yëkkati sobe su mag si waaye jàppal ni ñu baree bari dañuy jax-jaxi foofu ku jóg dem di sangu ji rek yéene nga ku jóg dem di sangu ji rek am nga yéenay sangu moo tax yàlla ne idaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum bu ngeen jógee di julli ji jàpp dem leen jàppi kon ki jóg di jàppi na jàpp ni moom yéene na ndax ba nga jógee dem di wut ndox di sangu booba nga yéene woon a yëkkati sobe ci sa kaw kon loolu détail la rek ñaareel bi yéene sa faratam ñaareel bi ci sangu moo tax mu ne an niyatu yéene inda shuru'i fa tàmbali ga maam yéene ci booy tàmbalee sangu mooy farata bu njëkk bi faratam ñaareel bi wala fawru ak gaaw waxoon nañ ni gaaw li ñu ci jublu mooy toftale li ñu jublu ci gaaw waxoon nañ ni mooy toftale maanaam bu raxasee ab cër bu mu ko yeexee bu mu yeexee raxas ba ci topp na daal di raxas ba ci topp fa saase rek na daal di raxas ba ci topp fa saase kon loolu mooy faratam ñaareel bi mooy toftale fawru gaaw mooy toftale ba tey maanaam bëgguñ muy sangu raxas benn cër toog nekk fa di xool di raxas ay dàllam ak di fo wala yu mel noonu ba diggante bi yàgg bu fekkee moo ko tey càngu ma day yàqu faaw da koy commencé waat bu fekkee tëyu ko nag wala ko fàtte woon am texet wala koo xam te ni jëfam dafay yeex maanaam moom ci boppam moo bindoo yeex nga xam ne bu defee dara balaa defee dara
mu xaw a yàgg nga ngir ak yeexam kooku moom jéggal nañ ko kooku jéggal nañ ko. ñetteelu farata sangu mooy addalku mooy bomb maanaam ci mazhabu Malik bomb faratay sangu maanaam booy sangu faaw da ngay bomb ngay bombaale cër bi ci sa loxo ngay bombaale cër bi ci sa loxo. bomb nag am nañu ci indi ni détail yu maanaam ruq yi faaw da nga koy bomb boo amul ko boo ko mënta bomb nga woo sa soxna mu jël njàmpe waaw nga woo sa soxna mu ñëw bombal la ko. loolu li gën a wér ci mazhab mi mooy nekkul loo xam te nii lu war la mën ngaa bomb fa nga mën a bomb fa nga mënta bomb na fa ndox ma àgg. waaye nag ruq-ruqaan yépp nag dañuy bëgg nga laale lu mel ni poqtaan yi ak diggante ñaari maam ci ginnaaw oom bi ruq yooyu sew yooyu ak diggante ñaari fi nga xam ne fi karaw ndax gi fi muy sax ci diggante ñaari pooj yi noonu nga raxas ko dugal fa sa loxo ak tamit diggante ñaari diggante ñaari way ànd yi maanaam sa ginnaaw gi ngay toogee ci diggante bi fi ngay demee ba nag foofu tamit bëgg nañ sa loxo àgg fa ndax ruq boobu noonu sobe mën na faa làqatu ndax xam nga Maalik dafa gis ni mën ni sobe la moo tax kon da ngay raxas poqtaan yi raxas bu dee tamit ci sangu nopp yi xam nga ni laa waxoon nga masaa ko waaye bu dee ci sangu da nga koy raxas lépp lu ñu la waxoon masaa ko ci jàpp bu dee ci sangu da nga koy raxas karaw gi da nga koy raxas sikkim bi waxoon nañ tamit ne bu dee bu ndaw bu dee lépp teewul da nga koy xàllale dugal sa loxo ci biir tamit da nga koy xàllale dugal sa loxo ci biir kon jàppal ni yéene ci faratay sangu la bokk jàppal ni gaaw toftale cër yi ci faratay sangu la bokk jàppal ni bomb tamit ci faratay sangu la bokk bu ñu nee bomb nag jàppal ni tamit mbooleem fu ruqe tamit da nga koy bomb foo mënta jot tamit nag na fa ndox ma àgg rek waaye jërul ngay woo kenn mu la koy bombal wala yu mel noonu am na ñu wax loolu ci mazhab mi waaye loolu nekkul lu wér ci mazhab mi. ñetteel bi mooy ñeenteel bi mooy al umum kon sangu moom ñeenti farata rek la am bu laajee lan mooy faratay sangu yéene gaaw bomb matale yaram wi al umum mooy mootale mbooleem li feeñ ci yaram wi lépp da nga koy matale fi nga mënta àgg nga xëpp fa ndox rek waaye jëru ngay woo sa soxna naan koy bomb ma wala woo sa borom kër naan koy bomb wala sa doom dee jëru ko. kon loolu mooy faratay njàpp léegi jigéen gi góor bu fekkee dafa léttu yu góor nag am nañu koy jéem a tere waaye bu fekkee karawam la ci lislaam kenn mënu koo tere ci lislaam bu fekkee karawam rek la léttoo ndax yonente bi sallam daa jël karawam létt ko ñaari létt lay lekk am nañu ni bu muy dugg Màkka noonu la meloon ala kulli xaal daal bu fekkee daal karaw ga daa baramu wala mu létt ko ba nga xam te ni maam ndox mënu ca àgg dañuy bëgg mu dindi ko waaye létti góor nag dañuy bëgg bu mu nuroog létti jigéen waxuñ nag góor guy létti mees de waxuñ loolu mooy lu mel ni genre raste wu rek wala yu mel noonu waaye góor guy létti mees waxuñ ko te it létti yeneen bu na nekk karawam te bu mu nekk xeeti tibbaaleeg xeeti létti yooyu nga xam te ni jigéen a koy létti déedéet ndax boobaa tashabuh day am nuru lu jigéen day am bu boobaa te yàlla ne yonente bi ne yàlla rëbb na ñi nuru lu jigéen ñi ci góor ñi ak ñi nuru góor ñi ci jigéen ñi. jërëjëf Mbàkke. kon bu dee góor la kon ay léttam la ci gën mooy mu dindi ko bu dee jigéen la nag bu fekkee létti karaw la bu dee jigéen moom mën na koo bës rek même góor sax mën na koo bës waaye bu fekkee àggu ci moom góor comme létti du aadaam dañuy bëgg mu dindi ko waaye bu dee jigéen la nag moom mën naa bës létti mën naa koo bës bu dee létti karaw la mën naa bës rek ndox mi àgg ci ndax duñ bëgg tamit muy léttu tey bu subaa mu def ko nii létti yi ràpp wala dara moo tax dañuy xam ne bu dee jigéen la bu fekkee am na létti yoo xam létti karaw nag laa wax da koy bës nii ba mu leer ko ndox mi dugg na ci biir ba mu leer ko ndox mi àgg na ci biir moom jigéen loolu ci gën bu fekkee nag karawam la gën mooy moom mu yëngal karaw ga dugal loxoom ci biir karaw gi di ko jeqi ba karaw gi yëngatu waaw ba karaw gi yëngatu mbaat damaa xaw a tardé ti bàyyi daa mel dafa xaw a yàgg de kon loolu mooy atte bi tey nag buy sangu bu fekkee kuy liggéey ci foo xam te ni xëy na liggéeyu metti yi you watching today that's nice bu fekkee kuy koo xam te ne day liggéey ci yenn liggéey comme ministre boo xam ne day jëfandikoo ay col ak yu mel noonu lu mel ne ay col kiris yi wala col yu tax ci yaram wi buy sangu dañuy bëgg mu fexe ba make sure ne loolu lépp dañ na ndax bu fekkee col tax na ci yaram wi day tax ndox mi du àgg kon loolu dañ cay dégg mooy kon imaa yi tamit day tax ndox mi du àgg kon
yooyu yëpp kon buy sangu da koy dindi. bu dee ay wey monté la xaw ma lan ongle xaw ma lan da koy dindi moom tamit wey monté tamit da koy dindi ndax ndox mi mën a àgg ndax wey day tax ndox mi du àgg. bu fekkee it koo xam te ni karaw gi dëgërut maanaam létt yi dëgërut te mu nekkee létt karaw wax nañ da koy bës waaye bu dëgëree nag bu létt yi dëgëree dëgg-dëgg nga xam ne ndox mi du àgg day firi létt yi boobaa day firi létt yi ndax létt yu dëgër boo ko firiwut ndox mi du àgg te ba ndox mi bu àggul sangu mi day yàqu sangu mi day yàqu. moo tax ñuy wax ni létt yu dëgër mooy lan mooy létt yoo xam te ni day mat ñetti wëñ wala ñetti karaw su xasee mat ñetti wëñ wala ñetti karaw rek dañuy jàpp ni karaw gu bokku ci yaram wi wala ñetti wëñ bu boobaa dañuy jàpp ni fokk létt yooyu da nga ko war a dindi bu fekkee amoo ngànt da nga ko war a dindi ndax Seydina Omar radiyallahu anhu daana wax ñi nga xam te ne dañoo am ay létt ci ay góor dañ koy dindi loolee léegi jigéen nag moom la gën ca moom mooy létti karaw képp waaw létti karaw képp bu fekkee moom la bu fekkee létti karaw daal la jàppal ni bu fekkee létti karaw la ci jigéen jàppal ni bu dee létt yoo xam dëgërut na ko bës rek bu dee létt yu dëgër ba dee ndox mi dindi nag na koy firi loolu rek mooy régal bi waaw yow mi julli waxtu yëpp ci heure ba mu des fajar doo ko julli ci heure fàttalikul rek nii bu fajar jotoon suñu borom moo fi sa bakkan fekk julli woo luy xew boo ko defee rek mën na laa tax ngay góorgóorlu di kii fuddan nag moom jarut dindi kon loolu mooy faratay sangu mbokk yi loolu mooy faratay sangu sunnay sangu nag wala boog bala maa ñu sunna yi sax bala maa ñu sunna yi wala ba nu ngeen sunna yi mu ni sunnay sangu bi ci jiitu mooy xaslul yadayni ilal kuwayni kal wudu'i maanaam raxas sa loxo yi ba mu agsi fii ci tikki jara yi wala tikki montre yi loolu sunna la comme ni nga koy defee ci njàpp rek sunna la ci njàpp sunna la ci sangu wal malmalatu ak gàllaxndiku moom it sunna la ci sangu wal istinshaqu ak saraxndiku mooy dugal ndox mi sa biir bakkan bu fekkee wóoroo mu jàll ba ca biir bu fekkee woor nga rek mu bañ a jàll ba ca biir wal istinsaaru ak fiiru mooy nga def nii sa loxo génn ndox mi nga dugal sa bakkan wa xaslu simaaxil uzuni ak raxas bënu nopp bi waxiye moom nag ak suqubatu mooy bën ba ak daaxilatu ba di aji dugg fi rasi ca bopp ba mooy bën bii nga xam ne day jàll ba ca bopp ba boobu danga koy raxas bu fekkee sangu la bu fekkee njàpp dañu laa waxoon nga massage ci kaw rek bu dee sangu nag da ngay raxasaale bën bu dugal sa biir sa baaraam yi raxasaale ko ndax sobe mën na faa nekk buñ nee sobe mën na faa nekk bul jàpp ni sobe si man yi mi moo dem ba foofa dee mën na faa bañ a àgg donte léegi sax mën na fa àgg waaye mën na faa bañ a àgg bu fa àggul tamit teewul da nga koy raxas ndax sobe si maanawi la soo xam ne dafa nekk ci yow nga war a sangu ngir ma lañ bu la taxul wala da nga war a sangu wa amma saxfatul uzni ndaal jëmmi nopp bi nag ci biir ak ci biti nii fa yajibu day war xaslu zahiriha raxas biiram nga muy fii nii wa batiniha raxas bitam nga muy fii nga koy raxas wa batiniha ak biiram nga muy fii kon da ngay raxas biir ak biti ci nopp bi danga koy raxas ci biir ak biti kon li mu bëgg a wax daal mooy jàppal ni bënu nopp bi da nga koy raxas moom tamit biir ak biti tamit bu dee ci njàpp nag bën nopp bi xam nga doo ko raxas da ngay massage ci kaw nopp bi rek ci biti waaye bu dee sangu la nag moom da nga koy raxas biir ak biti ndox mi tamit nga laal ko ci sa baaraan dugal ko ci biir bën nopp bi pour mu setaale loolu mooy sunnay njàpp mooy raxas loxo yi ba fii ba ci takki jara yi ñaareel bi mooy gàllaxndiku ñetteel bi mooy saraxndiku ñeenteel bi mooy fiiru juróomeel bi mooy raxas nopp yi bu dee ci sangu la nag nopp bi biir ak biti yëpp da nga koy raxas
bu doon ci njàpp la da nga koy masaa waaye bu dee sangu la da nga koy raxas kon daal jàppal ni lépp lu ñu la wax masaa ko ci jàpp rek bu dee ci sangu da nga koy raxas moo xam sikkim ba la moo xam karaw bopp la moo xam ci maa doon da nga koy raxas kon loolu mooy faratay sangu ak sunnay sangu ñu xool laaj yi incha allah. kuy liggéey fu ñuy defee sàngara luy àtteem tontu nañ ko fi ay yoon mooy ab julit wërta liggéey ci lu xaraam wërta liggéey ci lu xaraam bu fekkee fa ngay liggéey ci biir société ba da ngay jokkoo ak sàngara si nga xam te ni foofa sàngara rek lañ fay jaayee wala boog jaayuñu fa sàngara dañ fay jaay sàngara dafa jaay leneen ak boisson bu fekkee ca biir boisson ba ngay liggéeyee dara nekku ca ànd ak nag li gën mooy nga bàyyi liggéey ba bu fekkee nag ci biir sàngara si ngay liggéeyee moom liggéeyee fu ñuy jaayee sàngara képp ñooy am yenn ci yi nga xam te ni science da koo découvrir te fekk alxuraan waxoon na ko bokk na ci weñ yi di naaw amul mbàq bokk na ci ni weñ yi di naaw amul mbàq wa in yaslubhumu zubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu da'ufa taalibu wal matlub yàlla nee na ñii ngeen di jéem a jaamu te duñ yàlla duñ man mënuñoo bind sax weñ te bu leen weñ sarax ndiki woon jëloon dara ci ñoom sax duñ ko mën a récupérer waat ci weñ ndax dañoo faible ñoom récupérer waat ci weñ science dem ba découvrir ni weñ amul mbàq lu mu lekk rek day daal génn fa saasa directement kon weñ bu jëloon ci yow deret lu mu tuut boo rayoon weñ yow doo fekkaat ci moom deret jëm jël ci yow kon de weñ amul mbàq bokk na ci it mooy bokk na ci li alxuraan wax nit ki lu mu gën di dem ci kaw ak noyyeem di gën di sakk léegi science découvrir na ko bokk na ci it ni xorondom yàlla bind ko ci aw yaram waaye ci verre matière verre la ko bind waaw la yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu ba Suleymaan di dem xorondom ba woore waqaa namlatu yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum yéen xorondom yi dugg leen seen biir kër yi Suleymaan mbaa du leen damm am benn tubaab bu doon gëstu ni damm xorondom nu muy dammoo lu tax alxuraan wax damm bi mu demee ba découvrir ni ndekete xorondom ci matière verre la ci lañ ko defar yooyu xam naa bu ñu ci bëggoon a dugg lay gën a yaatu moo tax ndax jigéen ju ëmb mën naa julli waaw jigéen ju ëmb rek a mën a julli nag waaye bu fekkee liñ ci jublu mooy maanaam bu demee ba ëmb bi diis nga xam te ne bu sëggee wala siggi médecin yi neñ ko boo sëggee wala siggi wala yu mel noonu mën naa yàq sa ëmb bi wala mën na laa gaañ bu boobaa day julli nam ko mëne day julli junju nam ko mëne bu boobaa ndax julli ci jàkk ak ñàkk julli ci jàkk ñooy am déedéet abadan yemuñ kii julli ci jàkk ëpp leen tuyaaba kii julli ci këram 27 daraja 27 daraja te bu ñuy tànn ci lislaam ki gën ci ñoom ñaar kii julli ci jàkk ya ñuy tànn ni moo gën waaw lii day masal day waxtaanu jàngale diine jàngale fiq la ñuy jàng maam matière fiq moo tax waaye xëy na du ñàkk bis ñu jagleel ko loolu nga wax soxna Yacine Dial Dieng waaye fi ne nii fiq la ñuy jàngale maanaam ni ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala daa mel ni tey xaw na maa am jafe-jafe ci laaj yi de suñu Cheikh Abdou mu ni li muy laaj mooy xeer wu ñuul wi ne ci kaaba gi mooy lan xeer woowu mooy xajarul aswad black stone boobu noonu xeer woowu aljanna la jógee moo tax xadis bi daa wax ni nazala al xajarul aswadu min al jannati wa huwa abyadu min althalji walakin sawadathu xataaya bani aadama loolu xadis la bay xadis ñëw ne
yub'asu yawma alqiyamati alxajaru al aswadu wa lahu aynaani yashhadaani ala man qabbalahu yàlla mu ni yonent bi mu ni weeru xeer woowu xeeru ñuul ni ci kaaba gi ci aljana la jógee te bi muy ñëw moo gënoon a weex galaas xeeru ñuul woowu moo gënoon a weex galaas waaye bakkaari doomi aadama yi moo ko ñuulal maanaam bakkaar yi moo ko ñuul kon lañ cey déggee mooy ku fóon xajarul aswad yàlla mën laa jéggal say bakkaar ndax ñuul boobu dafa weexoon tàll ndax aljana la jógee weex tàll waaye ñuul boobu bakkaari doomu aadama yi ñoo ko ñuulal ba pare waxaat tamit ci benn xadis ni yowmal xiyaam xajarul aswad muy xeer woowu dañ koy dekkal jox ko ay bët muy seede ñi ko fóon maanaam diw kat yàlla fóonoon na ma seede naa ko kon day wane maanaam tuyaabay aj ak tuyaabay dem Màkka ak tuyaabay umra ndax imaam bu julleem yàqoo ma'muum rek moo ko mën a remplacer waaw imaam bu julleem yàqoo ñi ne ci ginnaawam kenn lay xëcc ci ñoom waaye jàmbur boo xam yoonam ne woon ci julli gi moom munta defar julli gi imaam dégg nga sax dañ ko jàngale ci kanam dañ naan la bu fekkee imaam dafa dem ba mënut a àggale julli gi wala mu dem ba am sobe day xëcc kenn ci ginnaawam bu fekkee ñi ci nekk ci ginnaawam maanaam mënuñoo defar julli ñu xaar ko ab diir mu dem ndànk ñëwaat bu fekkee loolu lépp mënut a nekk nag moom mu dem te bàyyi leen ñoom ñu julli kenn ñu julli par kenn bañ a julli mbooloo loolu mooy firndeel ni kon ab jàmbur mënu koo defar ndax jigéen dana ràmm waaw bu baaxee rek dana ràmm képp ku baax rek mën ngaa ràmm bu ëllëgee muy góor muy jigéen te ñoom dañ lay xoole bëti comme liggéey ci dañ lay xoole bëti yow ab bidaakat nga daa mel laaj bi ak gudde ndax ñoom dañ lay xoolee bëti yow ab bidaakat nga loolu laa gis ci laaj bi dama bàyyi julli ajuma ngir jumaa ji ay wahabist lañ te ñoom dañ lay xoolee bëti ab bidaakat nga waaw walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu boo seetloo julli ajuma moom dafa war ci yow faratay jëmm la kenn mën la koo defal te yonent bi sallam ne ku bàyyi ajuma ñetti yoon yum julli jiwut yàlla day xatmu ci xolam bi dañuy def tampon bu ñuul boo bàyyee julli ajuma am bakkaar te boo julleendoo ak wahabist yi tamit am julli muñal seen lor te julli ci seen jàkka ba keroog ngay am jàkka jeneen joo mën a julli joo xam fitna du fa am loolu moo xam wahabist la moo xam keneen ku mën di doon jàkka joo am fitna rek bu fekkee julli farata la goo xam te ni mënoo koo ñàkk julli ci jàkka lu mel ni julli ajuma demal julli fa boo demee ba gis jàkka ju amul fitna nga doo julli jàkka ju amul fitna jooja waaye bul bàyyi julli li la war ngir rek ñoom bokkoo ñoom pas-pas wala yu mel noonu ñoom ni ñu koy defee ñoom bu leen topp ci loola ñoom la ñuy def baaxut ndax ñoom dañoo gëm ni waruñoo jullee ci am na ci ñoom bokk ñoo xam ne dañoo gëm waruñoo jullee ci jàkka yoo xam te ni jàkka yi kuñ bokkul pas-pas la yow loola ñoom bu leen topp ci loola ndax boo leen toppee ci loola da ngay far mel ni ñoom bul bàyyi julli gi di continuer di julli ji rek ba keroog yàlla defal tawfiq nga am jàkka joo xam te ni fitna amu fa julli si jumaa bu yeefar defar ndax manees na see julli waaw jumaa moom jumaa yàlla la ku ko mën a defar jumaa yàlla la manees na see julli bu dee ci mazhabul imaam Ahmad day wax ni kenn mënut a julli ci kër goo xam te ne dañ koo sàcc waaye ñun suñ ngir mën ngaa julli ci kër guñ sàcc mën ngaa julli jàkka joo xam te ni ab trian ko defar mën ngaa julli jàkka joo xam te ni ab yéefar ko defar yow loolu sa yoon nekku ci waaw moom la concerné mbir ma ban façon jéggalu moo gën ngir yàlla jéggal la say bàkkaar mooy allah istighfar jéggalu suñu borom bu fekkee bàkkaar la boo xam sa diggante sa borom la da nga koy tuub réccu ko bañ caa delluwaat te jamono ya ngay def bàkkaar ba fekk nga gaaw génn ca bàyyi ko bu dee njéggal gu ñuy wax nag allahumma anta rabbi muy ñaan gu sayyidul istighfar boo ma jëlee ci PV bi xëy na du ñàkk ma jox ko insha allah kii da doon julligee 3e rakka mu wax bismillahi ca kaw li des ci faatiha ji mu yalu ko
ndax dana sujjóot baada bu fekkee da ngay julli béral ci barab boo waroon a yalu wala yalu ci barab boo waroon a béral maanaam boo béralee ci barab boo xam ne nga faa waroon a yalu da ngay sujjóot baada salaam waaye bu fekkee benn baat rek nga béral wala yu mel noonu am na lu ëpp ci boroom xam-xam ne amul solo ndax léeg-léeg yonent alayhi salaam daana ko xaw a def lu mel noonu xaw a jàng benn baat ci kaw Ibnu Omar daana ko def léeg-léeg daan ne li taalamu annaha sunna waaw li taalamu annaha laysat waajiba ngir ngeen xam ni loolu sax ci jullit néew la ko defoon léegi daa xaw a jàng ci kaw daan ne ngir ngeen xam ni rek jàng ci suuf tamit nekkul loo xam te ni lu ñu forcé la waaye ala kulli xaal daal bu fekkee ab baat nga wax ci kaw wala yu mel noonu jéggal nañ la ko loolu moo gën a wér ci mazhab mi am na ñuy wax da ngay sujjóot ba'da salaam waaye man li ma ci conseil mooy li gën a wér mooy dara nekku ci ndax teyoo ko te wax gu néew la goo xam ci biir julli gi la bokk ndax koo joxul yitte wanag ndax dina mën a taxoo ak laab xawma lu mu bëgg wax foofu de ku joxul yitte wanag bu fekkee liñ jullu mooy maanaam koo xam te ni du fonkut laabu maanaam bu demee ci wanag du raxas awraam ba mu set bu fekkee awra ja setut ba tax maanaam laabuwut laab bu baax ba sobe say génn bu jàppee njàpp ma du baax boobaa kon taxawu dañ jàpp baada salaam ni ñu koy defee mooy da ngay bàyyi ba sëlmal julli gi sujjóot ñaari sujjóot daal di taaya daal di sëlmalaat mooy baada salaam loolu boo yokkee nga koy def su àdduna tukkee nan la malaaka yi di def am na riwaayaat yu ñëw yoo xam te ne dafa wax ni buñ demee ba lépp jeex suñu boroom lépp lay rey moom rek moo fiy des limanil mulkul yawma lillahi alwaahidi alqahhaar buur yépp ay dee lépp lu suñu boroom bindoon day faatu ndax bu boobaa mission yi suñu ñu doon dox mission malaaka yi day jeex te su mission jeex nga jógee fi kon am nañu ni malaaka yooyu sax dañuy faatu aaya bi wax ni ba mu des ñi neex sa borom loolu mooy bu fekkee wal nañ ci boftu bi rek ña fay des waaye buñ demee ba mujj ga suñu borom jëmmi dee sax suñu borom da koy rey kon kenn du fi deseeti laaj bi yéen ko fii laaj bari na de sangu ba pare bala nga sa yére ndax mën ngaa jàpp la gën mooy nga sol sa yére doo jàpp bu fekkee nag ba ngay sangu jàppoon nga wala jàppoo woon sax waaye sangu gu mag la jàppoo ci woon sax waaye laaloo sa awra wala defoo lu yàq njàpp bu la neexee mën ngaa dem julli direct bu fekkee ne def nga boo paree bay jàppaat la gën mooy nga sol sa yére soog a jàppaat waaye bu fekkoon jàpp nga da soloo sa yére tamit jàpp ma baax na dara nekku ci baada salaam nañ lañ koy defee tontu naa ko doomu aadama bu fekkee am na lu koy metti ndax am na lu mu war a jàng pour mu saafarawu am na kay alquranul karim am na saxaaba yu demoon doon ci ab barab jaan màtt fa kenn daal di koy moccal mu ñëw yonente bi ne ko loo ko mocce mu ne ko fatiha yonente bi ne ko lu la xamal ni fatiha ak mocc la kon fatiha mën naa mocc luy metti fatiha mën naa mocc luy metti ak mbooleem alxuraan tamit lan mooy différence entre nabi ak mursal ndax xamees na sunu seenub lim jërëjëf différence diggante nabi ak mursal nabi mooy koo xam te ni dañ laa waxyu waaye yónni wuñ la dañ laa waxyu waaye wàcce wuñ ci yow téere yónni la ku mel ni Haaroon wala ku mel ni mbokk Yuusuf ya ci li gën a wér wala ku mel ni Xadir donte Xadir sax am nañu ni waaju baax la woon waaye du nabi waaye mursal mooy koo xam dañ laa waxyu ba pare yónni la ci ay nit
ku mel ni Muusa wala Isa wala Muhammad alayhi salaatu wassalaam. loo am xel yaar rek jàppal la gën a la ngi ci sam xel bu fekkee da ngaa dëkk xel yaar nag bul bàyyi xel yaar nga xel. ndax jullit bu rey ku dul ab jullit ndax dañ ko caa war a rey xam naa mbirum rey moom comme dañoo nekk ci réseaux sociaux yi ca lislaam ñi koy taqal dañoo bari rawatina rey ku dul ab jullit laa kulli xaal boroom xam-xam yi wute nañ ci ay wax yu bari suñu mbay ngom xam naa boo ma jëlee ci PV bi naa ci leeral waaye boroom xam yi wute nañ ci daal hal yuxtalul kaafir bil muslim am laa hal yuxtalul muslim bil kaafir am laa. ci masala bi moom duma ci fatwa parce que dafa nekk masala bu bari ay coow. waxa bis dañoo wax ni àddina la terre dafa plate te ku ko xool ci télé yi ak ci école yi da ngay gis ni li waxa bis ci wax amul loo ci jàpp. bul wax li waxa bis ci wax waaye waxal li boroom xam-xam yi wax ndax cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah boroom xam-xam bu mag a mag la kenn mënut a fexe ba duma gëm ni boroom xam-xam la ndax boroom xam-xam la. lii ñàkk fayda kay mooy lan moo tax nga war a gëm ni lan moo tax nit ki war a gëm ni ibnu taymiya dañ ko war a bàyyee keneen te pourtant ibnu taymiya lépp lu mu wax ci luy arrangé ñeer rek waxaat na ko ci wàllu tasawuf. ibnu taymiya laaj nañ ko ni ko ñaanal ñu ci guerre bi nga xam ne day am barab sàngam muy leen diw lay gaña ñu ni ko doo wax incha allah mu ni incha allah yi lan xanaa ma wax ko rek taxqiqan laa taaliqan xanaa ma wax ko rek pour maanaam mu xam ni leer na man day am. ci beneen kii sax nett li mu ni gis naa ko ci lawxul mahfuus kon amoon na kashf kon bu fekk bu wahabiste yi tax wala ñi wooy wahabiste buñ tax ñu bañ ibnu taymiya wala ñu koy xas nit la koo xam te ni boroom xam-xam la am nay njuumte am na yoo xam te ni tamit du ay njuumte te bépp boroom xam-xam boo gis rek ci kaw suuf day am njuumte am fu mu jëte lii ak maandu daal mooy kenn ku nekk nga jël lay xam-xam ci moom ak la baax ci moom la nga xam ne caa juum nag nga wakkiirlu ko bàyyi ko ak yàlla subhanahu wa taala bu fekkee njuumte la lu concerné boo xam la bu fekkee lu concerné umma bi la nga leeral umma bi ni kii kat lii njuumte la woon ci moom balaa kenn réer ci njuumte loola. amma suuf si dafa wër wala dafa ron wala plate wala yu mel noonu kooku moom masala boo xam te nii du masala diini ya sax daanaka ndaxte ñi ciy werante sax ay ci wàllu géographie lañ ciy werante kon te day indi ay détails rek. ndax mënees naa julli tisbaar wala takkusaan 30 minutes avant heure bi ngir bañ a faat waxtu déedéet julli moom mënoo koo julli te waxtu wi jotut julli mënoo ko julli te waxtu wi jotut ku war a julli 4 rakka juum julli ko sëlmal bu fekkee gaaw kabaraat mottali rakka ba bu paree sujjóot ba'da salaam na gaaw kabaraat mottali rakka ba ko defee bu paree sujjóot ba'da salaam bu fekkee yàgg na nag julli gi day yàqu day julli war gayen julli gu bees. ndax kuy jàpp sol dàll bu mel ni maraakis bañ mu tooy mën naa yore ab sarbet pour mu raxase ndeyjoor bi fomp ko sol dàll bi soog a raxas càmmoñ bi déedéet li gën mooy maanaam cër bi ngay raxas balaa wow nga raxas beneen cër ba ca boo seetloo bu fekkee raxas nga cër fomp ko doo ko raxas beneen cër kon cër ba wow na kon nga doo ko raxas beneen cër kon raxasal ñaari cër yëpp ba pare soog leen a fomp ci sarbet bi wutal ñaari sarbet lal ko ci suuf lal bu sarbet bu ci suuf boo jàppee ba pare teg say tànk ci sarbet bi fomp ko doo sol maraakis yi doo sol maraakis yi. Bilaal ci ban xeet la bokk Bilaal Éthiopie la bari dëkkoon Éthiopie la dëkkoon lu ko boole ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dañ ko jënd benn yéefar moo ko moomoon di ko sonal lool
ñu jënd ko jox ko yonente bi alayhi salaam Abubakar jënd ko jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi daal di koy moom Bilaal mu koy noddal yonente bi jël ko jox ko li gën a tedd ma koy def ngir wane rek ni maanaam lislaam du xeet du yooyu waaw boroom xam-xam yi wut nañ ci loolu julli timis bu la rakka rawee noo koy fayee bu dee Maalik dafa jël riwaayatu faqdu maanaam da ngay fay moom da ngay mel ni kuy fay li weesu woon bu dee yeneen boroom xam ne dañoo jël riwaayatu fa atimmu da ngay mottali maanaam ngay jàpp ni rakka bi ngay mujjee def mooy sa rakk bu mujj yow bu dee Maalik da ngay jàpp ni rakk bi ngay mujjee def mooy sa rakk bu njëkk la da ngay fay loolu la Maalik jàpp moom gëmmu di julli indi góor defaral kii ya dafa mën a julli ji timis waaw gëmmu di julli ndax day yàq julli déedéet dañ koo sib gëmmu di julli dañ koo sib ci julli ndax kii julli dañoo sopp ci moom mu xool barabu sujootukaayam ba mu des buy rukkoo du xool barabu sujootukaayam ndax boo xooloon rukkoo bi du mat na xool kon ci suufu rukkoo bi rek kon comme noddu Bilaal indiw ko ci lislaam yonente bi ko def loo noddu géntoon nañ ko am na saxaaba yu ko géntoon ku mel ni Omar am na saxaaba yu dañ ko géntoon avant ndax boobu dañ doon werante lu ñuy def di xamle ni julli gi ndax dañuy wut ak kolong-kolong wala yu mel noonu ñu mujj dëppoo ci noddu fekk Omar géntoon na ko ak yeneen saxaaba après nag Jibril wàccee noddu ci yonente bi alayhi salaam yonente bi ñëw jàngal ko Bilaal ak Abdullah ibn Maktum maanaam Bilaal la ko jàngal ak geneen gumba Abdullah ibn Ummi Maktum ñoom ñaar ñuy nodd la yonente bi alayhi salaatu salaam Abdullah ibn Rawaaha yaakaar naa bokk na ci ñi ko géntoon ban xeetu tukki lañ mën a jiital waxtu julli laaj bi xam naa nga waroon wax ni wan xeetu tukki lañ mën a boole ay julli kenn mënu koo jiital ci waxtu am boole ay julli nag mën nga ko lu mel ni tisbaar takkusaan mën nga leen a boole ci mujjug waxtu tisbaar wala nga boole ci njëlbéenu waxtu takkusaan timis ak gee mën nga ko defee noonu tukki boo xam te nii nekkut tukki mooy yàlla ba pare na nekk tukki boo xam mat na lu mu gàtt 80 kilomètres ba pare mu nekk jamono ya ngay dox ci mazhabu Maalik li ci gën mooy mu nekk jamono ya ngay dox kon boo demee ba toog kon ci mazhabu Maalik am na ñoo xam ne ci biir mazhab dañoo wax ni dee mën a toog waaye am ñoo ñoo xamante ni mën na ngaa continuer di wàññi ba mat ñeenti fan jëm kaw bu xasee mat ñeenti fan nag mën ngaa matal moom mën ngaa matal waaye boole gi moom li fekk yaa ngi ci biir tukki moom mën ngay boole moom rawat na bu fekkee yaa ngi ci xaalu sayr nag am ñu ni mën ngaa boole ci xaalu sayr booy dox boo nekkee ci biir tukki bi di déplacé wu waaye li may lëngal mooy li fekk yaa ngi tukki bay ñëwaat mën ngay boole ay julli bu fekkee yaa ngi ci biir tukki bi rek waaye bu mu nekk tukki bi mooy yàlla bu mu nekk tukki bu manqué tamit 80 kilomètres ndax ku rey nit safara mooy sa kër waaw loolu yàlla wax de wa man yaqtul mumina mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha ibnu taymiya xaadir la woon wala dama dégg ni mës naa jël wérdi xaadir lu waral wahabist yi gëmuñ ko xam naa buñ bëggee waxtaan ci ibnu taymiya bu leen neexee mën nañ ko jagleel la waxtaan waaye werante rek lay indi ala kulli xaal man li ma gëm te gëm ko ci sama xol mooy nit ku baax la woon te boroom xam-xam la woon am na njuumte nag nit ku baax la woon te boroom xam-xam la woon waaye am na ay njuumte comme ni ko ñëpp di amee rek waaw daana wérd lu baree bari malaaka yi leen suñu borom bindee masculin wala féminin ndax ay góor ni wala ay jigéen suñu borom dañuy wax ni malaaka yi jigéen lañ daf leen rëbbu wa jaalul malaikata alladina hum ibadu rrahmani inathan ashahidu xalqahum wala inda rrahmani ci ñaari riwaaye yépp war sak xafs hum ibadu rrahmani ak hum inda rrahmani
ala kulli xaal yàlla nee na am na ñoo xam ne jàpp malaaka yi ay jigéen lañ yàlla mer ci lool lool kon doo gëm ni malaaka yi ay jigéen lañ jàppal daal ni comme suñu Tuubaa waxee ay mbindeef la ñuy yàlla bind seral leen ci bépp bàkkaar ñuy def lim leen digal di bàyyi li leen tere ñu bind leen ci ak leer malaaka ci leer lañ ko bind jinne ñu bind ko ci sawara nit ñu bind ko ci ban est-ce que waa Corée du Nord xam nañ ni yàlla yónni Muhammad man déet maam nanguwuñ ko waaye dégg nañ ne am na prophète bu tudd Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nanguwuñ koo gëm ndax ñu ëpp ci ñoom sax far gëmuñu yàlla far man am na ci ñoo xam jaxasoo na ma ñoom am na lu ma jot a xam sax ci seen langue bi waaye bu fekkee fa nga nekk ak ñoo xase yow kon bu fekkee fa nga nekk ala kulli xaal gëmuñ ni yàlla moo yónni Muhammad alayhi salaatu wasalaam booy julli fàttataaye noo koy defare da ngay sujjóot xabla salaam njëkk ngay sëlm la ngay sujjóot rey nit te teyoo ko da ngay joxe diya bu fekkee baaruñ la asxaabul kahf def naa ci waxtaan boo demee YouTube ci tafsir bi ma tafsir suuratul kahf def naa ci waxtaan wu sore ay xale lañ yoo xam ne ñoo jógoon bëgg a jaamu yàlla bëgg koo kennal buur ba toroxal leen ñu daw génn dëkk ba dem ba ci benn kii tëdd fa nelaw fa seen xissa bu gudd la mi ngi ci YouTube bi boo demee suuratul kahf bi ma doon tafsir wax naa leeral naa ko ci timis kon mel na ni waxtu timis jot na bu fekkee parewuñ incha allah tabaraka bu ñu jullee gee pare mën naa am ñu ñëwaat continuer laaj tontu yi bu fekkee suñu si Abdu mi ngi fi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh